asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaayam di leen di ñaanal di sàkku si yéen ngeen ñaanal ñu itam ndax comme ni ma leen koy faral di waxee toujours rek fii moom ay nit ñu baax fi ne si sama yaakaar ay nit ñu tabe ay nit ñu yéwén kon nag ñaan gi maa ngi sàkku ku nekk rek si groupe bii nii na ñaanal moromam. ñu nekk si jafe-jafe yàlla dimbaleen génnee leen si ñu nekk si coono yàlla itam génnee leen si coono yu nekk ñu nekk si xat-xat ñu génn si sëy yi nga xam ne am na ay problème yal na ko yàlla saafara jigéen ñi bëgg am jëkkër yal na yàlla may jëkkër góor ñi bëgg am jabar yal na yàlla may jabar yal na yàlla guddal fan yi wër cër yi defal ñëpp jàmm salaam ar ñu sàmm ñu bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw démb fan yëpp maa leen di wax ne fii ak une semaine daanaa jox ay secret yu jëm si wàllu mahabba rataxal diggante neexal diggante yaakaar naa tey mooy quatrième incha allahu taala si lay ñëwaat bu ngeen gisee seen écran li may indil la ngeen xam ne tey lii lu naturel la luy ànd waaw tey nag ñu indi si aaya bi ngeen gis muy maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursil lahu min baadihi wa huwa azizu hakim dégg nga lii ngeen gis ni ayat la ayat bi mu ngeen di bind waaye nag yéen a ngi constaté ay miim ay faa ay xaa dégg nga su ko defee yéen loolu ku jàng dëgg dana xam ne fii nii liñ ci war a yaatal xam ngeen ko miim yi ngeen yaatal miimi maa bi yaatal leen ko yaftaxi bi faa bi yaatal leen ko allahu bi xaa bi yaatal leen ko miim bi miimu rahmati bi waaw yaatal leen ko min bi yaatal leen ko fala faa bi yaatal leen ko mumsik ñaari mim yooyu yaatal leen ko laxaa yaatal leen ñaari xaa yi wama yumsik itam nga yaatal waa boobu yaatal maa boobu noonu dégg nga mim bi yumsik boobu tam nga yaatal mim bi yaatal faa boobu noonu bu nekk si fala mursil xam nga loxo bu ak tamit loxo bi bandi xii bi xaa boobu noonu ba mu jeex daal lépp lu ñu si war a yaatal daal yaatal leen ko dégg ngeen bëgguma nag ko ma woon naa ma lan la ñuy yaatal yooyu li ñu si war a yaatal xam ngeen ko miim yeeg fépp foo xam ne mën nga koo yaatal rek yaatal ko soo paree yow mi bëgg na sa tur ne si kaw si miim yi ak xaa yeeg yëpp sa turu keneen ki nekk si suuf su ko defee da ngay am yow sa tur si kaw ki ngay bëgg turam si suuf seen turu yaay itam boobu si mën a am dana baax su ko defee nooy def bu lépp demee ba pare da ngay tëj lu yooyu yëpp maanaam xaa yeeg miim yeeg faa yeeg yu demee noonu soo paree na nga lem kayit gi ba mu sew mun ko bind sax si pep blanc yi mooy gën a sew soo paree nga def ko si xaritu groupe yi ngeen di gis nii da nga koy xar kayit gi ngeen bind li ngeen war a bind comme li ma leen wax moom ngeen dugal si diggante ñaari xariti groupe yi mooy kola bi waaw moom différence ba kola soo paree nag da ngay jël puso yi ngay gis puso yi bu dee góor la day jël juróom-ñeenti puso mu bënn ko jam ko si groupe bi mu fëllee si beneen côté bi bu dee jigéen la mu jël juróom-ñaari puso instant boobu nag mun nga di ñaan instant bi ngay jam noonu mun nga ñaan sa soxla sa bëgg-bëgg si sa diggante yaak sa jëkkër sa jabar sa partenaire ku mënti doon daal sa xarit sa mag sa patron lépp daal bu ko defee boo ko jamee boo jëlee puso yi bu dee góor la na jël 9 puso bu dee jigéen 7 nga jam ko mu fëllee si nga jam ko si guru gi mu fëllee si beneen côté ba dégg nga su ko defee incha allah nga jël loolu noonu yóbbu ko si maanaam place boo xam ne day tooy mun naa nekk taatu ndaa mun naa nekk taatu géej mun naa nekk taatu dex foo xam ne daal day sedd daal waaw mun na nekk sax si jardin ngeen def ko foofu incha allahu rabbi na nga gis lu muy sedd noonu la seen diggante di sedd di am tawféex di am jàmm di am salaam di am bànneex waaw bu soobee yàlla yonent bi kon nag bu leen ko fàtte aaya bi moom dafa am solo aaya bi lu muy liggéey dafa bari trop mi maa yaftaxillahu li nafsi min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursil lahu min baadihi wa huwa azizu hakim mu nekk mbir mu am solo loo xamante ni comme ni ma leen ko waxee rek nit ki yaa am sa xel fii xam ngeen liñ fi ubbi waaw wax ma nga dem jël ay raa ke mën a ko ubbi za ke mën a ko ubbi dégg nga xaaloon ko ki mën a ko ubbi am na yoo xam ne nekkul liñ mën a ubbi
kon lii ñu jàng ñi xam lu ñu war a ubbi si aaye bi ñoom ñoo mën a def kon genre secret yi waaw kon ngeen bàyyi ko xel te ngeen bañ see juum tey nag loolu laa leen andiloon lu jëm si wàllu mahabba neexal diggante rattaxool ko ndax sëy fi mu nekk nii yu si bëri day yëngatu day am ay jafe-jafe day am ay problème diggante yi day yëngatu day am ay jafe-jafe day am problème kon nag baax na pour ngeen koy ñekk baax na pour ngeen defal seen diggante yi te diggante moom daanaka su neexul rek dara du dox waaw dara du dox kon maa leen di ñaanal diggante yëpp neex am tawféex am jàmm am salaam ba nga xamante ni wax dëgg surtout suñ mbokk jigéen ñi sonn nañ góor ñi itam am nañu si sonn waaye yal na yàlla defal leen jàmm defal leen salaam dégg nga aar leen sàmm leen faj aajab si saare si baatin maa leen ko diggoon def naa ko yaakaar naa des na ay ñett yoo xam ne war naa ko def si semaine bi kon maa ngi yem fii di leen jox di rajo ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.